taxal combat espoir bu neex. ban la ci. Nandi Fall numéro 2. waaw Nandi Fall numéro 2. doomu Kër Massar bi. caatu Linguère bu Guédiawaye. caatu Linguère bu Guédiawaye. Fouta yow ku ko xalaat loolu. waaw xam nga loolu dafa nekk combat espoir bu neex. kan moo ko xalaat loolu. ñaari xale yoo xam ne dañoo nekk ci yoon. nga ñëw jox leen seen premier grand combat. donc gëm naa ne jour boobu noonu stade bi dina taaru. waay Yewwi Énergie waay dina ma gaañ. Souleymane daa woor waaye bu ndogoo ba pare. waaw ci lay naan Yewwi Énergie. démb bu ma ndogoo pare moom laa ndogoo sa laay wax loo gis moom laa ndogoo. dafa neex Yewwi bi ñam naa ko ñamati ko. dafa neex. dafa neex. Yewwi Énergie neex. bi nga njëkk a naan ci stade bi. boobu maa ngi taxaw ba sama ndigg li di métti. mais bi gis nga mais bi ma ko naanee. seen méttitu ndigg bee bàyyi. waaye après ndigg li loolu métti dafa bàyyi. Souleymane da ngaa taxaw ba àgg sa kër te xamoon ne da ngaa taxaw. koroog ba ma ko naanee. non fii laa ko naanee ci stade bi laa ko naanee. ba ma ko naan rek. Yewwi Énergie ma sant coono bi ni muy wàccee. Souleymane xam nga lan moo ma gën a neex énergie bi baax na. xam nga lan moo ma gën a neex ci Yewwi Énergie. waaw boo toogee bëgg a nelaw munoo nelaw. waaw naanal Yewwi Énergie. waaw da ngay nelaw. xam nga man boisson énergie yi nga gisee nii du ma koy naan de. waaw ñaari xale lu ñuy waxante. man boisson énergie du ma ko jënd. boisson énergie du ma ko jënd di ko jàll. mais bii daa wóor daa mais bu yee bi ba ma ko ñamee benn yoon. waaw gis naa ci moom macha allah. ay ca waa yëmbal nañu ma xaar ci Yewwi Énergie bi maa ko yor maa koy jaay dinaa fa ñëw waa Guédiawaye nañu ma xaar ci Yewwi Énergie bi waa Pikine nañu ma xaar waa Grand Yoff nañu ma xaar waa Parcelles nañu ma xaar ci Yewwi Énergie bi. non Fallou na la waa Sénégal xaar si Yewwi bi. waay Badou xanaa yaa tëj wax ji waaye ndax damaa mën a wër Sénégal ci Yewwi Énergie bi fii ak suba ak ginnaaw suba moo tax may jox ñi gën a jege dig daje ñi gën a jege dig daje yëmbal lundi Guédiawaye lundi nañ ma xaar yëmbal Thiaroye lundi mardi Pikine nañu ma xaar mercredi combat bi mooy Dofu Diaz jàkkaarloog ñun rako Ama Baldé bi waaw billaay yow xanaa naanoo Yewwi Énergie day faj bopp buy métti naanal Yewwi Énergie ak Saawaalo ak kii déet du Saawaalo de Njaay Waalo ak Dofu Diaz rako Amat Dia toj na nen ba Dofu Diaz tol Diaz la dëkk am na ñaan gum ñaanoon de. waaw ñaan nga ndax ñaan nga dina nangu tey wala du nangu. loolu laay xaar ndax daa ñaanaloon Ama Dia defet. benn ndam ba dugg ci kër gi. yàlla na ñëw ci man Amat Dia yow yàlla nga daanu man ma daan waaw ay ca arbitre ba suuf la na Njaay Waalo woon ñu ginnaaw jàkkaarloog Dofu Diaz rakk ci Amat Dia jiital pied droite di déplacé wu noonu tibb suuf Njaay Waalo jiital moom it pied droite woon ñu ginnaaw ñoom ñaar ñu ngi leewatoo dafa blessé woon. waaw Dofu Diaz waaw combat bi ci combat ki nga xam ne mooy Boy Saloum ak am na bër waaye combat booy jee bi passé moom moo ci la nga waroon a bëree. mais daa demoon daa blessé woon waaw daa amoon blessé ci tànk ba moo tax. isin bu nangal ma ak Boy Saloum seen grand combat ba ci la combat bi waroon a am. ay ca gars yi partagé leen seen leader TV suñu xalaat TV gars yi dóorante nañ Dofu Diaz moom moo indi noonu coup Njaay Waalo ngi dóor Dofu Diaz a ngi dóor attention ña ngay xeex dóor mu daanu mbaaru am Njaay Waalo ak Dofu Diaz waay kii li tax ñu naan ko Dofu Diaz yow Dofu Diaz mi warul yow waay Njaay Waalo Njaay Waalo gën a këx ñëpp Njaay Waalo dof laay ña ngay xeex jàppante Dofu Diaz am na ñaari loxo ci ngem mer la fanaanoo boo xoolee Dofu Diaz xanaa mer la fanaanoo tur bi ci Aliou Seye Junior la jógee. Dofu Diaz waaw waaw Aliou Seye Junior Papa Dia moo ko tuddee. waaw Diaz non Diaz. Diaz bi waaw. ok moo tax muy woowee boppam Dofu Diaz. moom tamit léegi ndeysaan mi commencé bëri turandoo léegi. ndeysaan ndax yëmbal tamit amaan na fa beneen turandoo. Madi la war a ñëw ci journée kii bi. maar bi ah bon Bébé Diaz Junior. waa kon xanaa kon Aliou Seye moom kon tool Diaz. waaw ba tey xam na du ma la déet. doy na waar Dofu Diaz mu ngi noonu ndeysaan ak Njaay Waalo dañoo essenceante coup dañoo xeex buñ jàppante dañuy taxaw ku nekk ñam nga sa morom waa ñamante la loolu am na mais Dofu Diaz am na loxo ci ngemb ba mu baax Njaay Waalo moom it am na loxo ci ngemb ba mu baax daal di bal daal di nengeñ jël boppam boole ko ci mbagg Dofu Diaz a ngi koy ëñ bëgg mu siggi mais dóor am na fa Dofu Diaz ma ne ko fii am na dóor mais moytul ma placage tamit am na fi Dofu Diaz ak Njaay Waalo Amat Dia mu ngi seetaan rakk ja attention Dofu Diaz rakk ci Amat Dia moo ne woon bu dee benn damay dugg ci kër gi yàlla na ma ko yàlla may Amat Dia kon yàlla nga daanu Amat Dia daanu na ñu xool ñaan ja nan lay mujj attention Dofu Diaz lu mu bëgg mbot caxabal fàq wala lan da la bloqué maa la wax loolu Njaay Waalo mi mun na bëree Njaay
Ndiaye mii mën na bëre mbër la Dofu Diaz ki ngay bëreel mbër kaamil la ki ngay bëreel daa mën a bëre xam li muy bëre gis nga ni mu bëree ak yow mu ngi lay maintenir mu ngi lay gérer. mais nu ma Baye Lat Diop borom sam-sam. Baye Lat Diop jóoba Ndiaye Waalo tenté na placage Dofu Diaz caxabal la tenté noonu loolu la noonu coach Jules bëggul loolu Dofu Diaz coach bu ragal defet la indi coach bu bañ defet moo lay indi li ngay bëre na wóor moytul ma Ndiaye Waalo mi daa mën a bëre mu ngi lay dajale Dofu Diaz a ngi door laay lay la loolu penalty la ci làmb kenn du ko raté loolu kenn du ko raté. waaw. dañuy ñëw Yaram Art Production moo taxawal loolu. waaw. Baye Lat Diop ndeysaan maa ko ci. ay waay jëla ma caxabal ba Dofu Diaz bëgg a bëre Dofu Diaz fàq na ko mu rëb. laa ilaaha illallah doole yee ñaan ba nangu na Dofu Diaz a ngay raam rakk ca Amad Ja Dofu yëmbal maa la wax loolu Dofu Diaz turandoo Papat Ja ñaan ba nangu na ma ne ko ñaan ba nangu na mu ngi noonu. maa ngi naan sama énergie man jàpp sama ñambur garaawul bàyyil ñu naan suñu énergie jàpp suñu ñambur ñun mu ngi noonu daan na jël ba rëy na Souleymane bàyyil ñu naan ñun suñu énergie rek jàpp suñu ñambur yeewi énergie bu madame Catalina ndeysaan mais en tout cas Dofu Diaz jël bi mu daan Kosu Vandam mu ngi nii. voilà Kosu Vandam mu ngi nii jël bi mu daan rëy na la ilaha illallah mais Amad Ja lu ko métti woon ci lamb na ko muñ Amad Ja lu la métti woon ci lamb muñ ko am nga mbër kaamil am nga champion am nga mbër pire la ilaha illallah oh Ndiaye Waalo champion la Coach Jules nii la mën a mel ñëw sànq ne Diaz kaay dem nga yëkkat fi nga dem encourager sa adversaire donc nii la mën a mel Diaz yaram bi daa tàng mu ne ko Ndiaye champion nga félicitation gaynde félicitation champion nga gaynde lan la waaw damay sant yàlla rek damay sant yàlla bu baax ndax du ma def lu dul sant yàlla yàgg naa bëre bii mooy sama 7e combat waaye musuma am lu ma naqari si lamb lu dul combat bi xaw ma lan la combat yi dafa njëkk a taxaw mais entraîné ba sonn xam nga adversaire bi yàlla jàmm ak pexem yàlla ak dogalam mu feebar ñu jàppaat date bi booba léegi maa ngi entraîné si écurie bi dew ma fenn mais lenn rek moo métti sama àdduna suñu waa écurie xaw ma lan laa leen def te combat bu mu taxawee ba léegi. bul jooy déedéet. Souleymane li cri de cœur la waaw. bu doon préparé ma si écurie sax ñu mën a wax. mais chaque jour maa ngi écurie jàmm gën si Kamba comme si sa doon chaque jour ñu gis ko fii mais man Malika laay jéeg ko Malika musuma tardé benn bés musuma tardé benn jour man chaque jour damay ñëw mais man mënu ma comprendre quoi bu fekkee tamit dama leen a def loo xam ne neexu leen maa ngi jégalu quoi mais combat bi sonn naa si trop wéet naa si chaque lamb bi mooy 7e combat tey añ sax togg ma ko billahi wallahi añ sax togg ma ko pour ma ñëw stade tey problème la aw ma sax oto bu ma indi billahi wallahi mais sant yàlla dinaa woo coach Zador léegi dinaa lijjanti loolu massa dinaa woo coach Zador léegi ñaan bi nga ñaanoo waaw moo ma daan tay la dama fayu dama daan tay la ma fayu Ama Dia dafa bëgg a dimbali yaa ma bëgg a dimbali sama yaay Ama Dia moo ma tay la woon dama fayu jeex na moo ma daan tay la Ama Dia moo ma daan tay la dama fayu waaw maa ko tay la loolu la moom moo ma daan tay la jël samay victoire instant ndéeg bi laa ko génnee waaw parce que xam nga lu tax man damaa jóge si ay tolof moom muy daan amul xel ma ne ko nag tey da ngay xaar waaw nangu naa sama victoire de te bu dof loo dina yéex a daan de waaw li ma toog daanu ko dina ko daanu de waaye dafa sàcc sama ngéem ak samay téere noonu la demee mais maa ngi koy ñaanal jàmm jàpp na si bu baax a baax mooy loolu dëgg la man instant yi
kuñ ma jox baax na man maa ngi sama ginnaaw staff si ginnaaw Ama Dia ku ma jubal rek foofu laa jublu du ma tëkku kenn parce que man sama place du fii si lamb man sama place ay Ada Fass ay Liss Ndiago man ñooñu laa débuté ndoo mais tolof moo am mais maa ngi sàkku ñëpp ñu ñaanal ma waa yëmbal maa ngi naa leen nañ ma ñaanal man mbër laa barki alxuraan mbër kaamil laa luy ne si mbër mu ngi si man maa ngi gërëm jantal maara bu baax a baax jantal maara da see jàpp laajuma dërëm maa ngi koy gërëm mook dun sal maa ngi leen di gërëm bu baax a baax di gërëm Ama Dia daa bëgg a teral yaay ma bëgg a teral sama yaay xam nga lan mooy déedéet xam nga lan mooy problème ñaanu waajur ku ko bañ waa léegi Ama Dia lan moo tax muy njëkkanteeg man ma bëgg a teral sama déedéet ñun dañuy njëkkante waaw baay ñëpp la waaye yaay kenn la te sama yaay bopp la Ama Dia man la taraayir waaw kay lamb ji nag dinañ xool nañ ñibbi seen bët Ama Dia dinaa ko sëf dem sama yoon sama bayre dina ma ko jox kay ñoom ñaar ñoo bokk bayre bi Souleymane ñoom ñaar ñoo bokk bayre bi rek Ama Dia la bayre bi lay nangu nee na maa ngi dee waay loolu rey na ma looloo ma dóor arrêt ci bët looloo ma dóor kurpeñ ci ñaam Souleymane looloo ma dóor arrêt ci bëñ laa xanaa li mu wax waaw looloo ma dóor kurpeñ ci bët wuyaay sama bët bi part na benn bët laay xoolee gars yi ndax yéen a ngi ree gars yi kañ du ma leen laaj ndax yéen a ngi ree ndax ndox nekk na seen wet laay wax ndax ndox yow wuy ma mooy ñëw bëre muy kan la Gorofil mooy mbëru presse bi waaw gën xam ko Gorofil waaw xamee naa ko Souleymane moo war a ñëw Gorofil mii combat am yëpp maa ko reporté Souleymane gisegul Bébé Lambaye moo nekk nii combat am yëpp Gorofil a ngi nale Gorofil a ngi nale moo tent bopp bi combat am yëpp maa ko reporté Souleymane combat yëpp maa ko reporté maa la wax loolu mooy suñu mbër Souleymane lii nga takk sa nopp yi nu mu tudd turu kël la